وجهل هذه جالبة بها الغرور العين والولدان في الجنة وجهل ci coalition du siècle bi ma doon wax am na loolu loo xam ne ci ngoon gi la sama diggante ak journaliste yi moo tax duma ci waxagul waaye dama bëgg fii nu toll nii ak nii ma koy waxee waa état bàyyi ci xel noonu samay gars yi ngi ci kaso bi yeneen i gars yi yeneen i kilifa nekk ci kaso bi waaw dëgg la nañu fa nekkee am na ci façon ba ñu fa nekkee am na ci luy dimbali waa kaso ba di dimbali ñi nekkul ci kaso bi ñun ñi nekk ci biti mooy alquran ak waxi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xasaay ba egg ci di fa jàng fulkul mashhur yaakaar naa ne koo xam ne tubaab yi dañoo ànde woon ak moom fii fu ne ñu jaar fa ak moom lu ne ñu jéemal ko muy bind la muy bind jamonoy dox ba kaso yii am la mu doon bind ñu koy jàng ci biir kaso ya moo tax ku sa mbokk nekk ca kaso ba da ngaa war a kontaan xam ne yow la fa nekkal ñun ñëpp a war a dugg kaso bu nu goree amul tooy amul bañ a tooñ ñun ñëpp a war a dugg kaso dëgg la wala dëgg moo tax amoon nañu yàkkam ci sax ay benn yi nekkoon ca kaso ba di leen wutali avocat yi yëpp waaw te man naa ne woon ku tedd ci mooy avocat bépp murid wajjahal qulubana ala tawaddudi bila tanazuhin wala tahasudi wala tahasumin wala tadabburi wala tabagudin wala tanafuri hatta nasira muslimina khashihin wa mu'minina mukhlisina salihin waghfir lana wa afina bi afiya takunu fi darina khayra afiya jërëjëf ci mat laay waaw dafay jàmbaar màggal gu jot waaw baawa force la sax occasion la pour ñi sonn ci màggal gi yëpp ba ci soxna Aminta Mbengue Ndiaye ak soxna Dieng Mbacke ak njaboot gi yëpp ku sonn ci màggal gi yëpp rek xam nga su ma fi nekkee bëgg a tudd waa diwaan ak ñëpp rek wax dëgg yàlla day xaw a doy waar nanu concentré wu ci ku tedd ki rek cant gi bu ñëwee bu génnee ci sama làmmiñ rek fu mu jaar ñëpp jot nañ ci góor ak jigéen mag ak ndaw ndax tam bis bi bisu cant la nisfu Sha'ban la et better as better Sha'banu masajid ma ñëw ak mu yàlla sàkk sant na la yow Bamba weer bu yàlla sàkk gërëm na la ndax man jërëjëf astu bu jaka wax te jawar bi abadan fii kaw ni murit yaa koy wax yasir li sayyidil bara yaa nga waxoon moo lay wonte yonent ya ba nga jotee kun fayal ko alal nga wali yu yor bu jëpp lu aw ba dem seen borom ba boo waxee ñu ni waaw alhamdulilah ñun de ndokk ban la amee booba la am tawfeex ak nu mu mën a demee jërëjëf dama wax leen ko asbat Sha'banu mastajid asbata Sha'banu mastajid asbata faw ngeen bàyyi xel tonalité bi tabarakallah parce que sëñ Modou Kara Mbacké waaw yow daal ci mu ne at bu jot ko jox ko ñeenti junni ñi ñoo koy jox tabarakallah waaw ñi ñoo koy jox damay bañ ñu taf sa gémmiñ gi noppi jërëjëf asbata Sha'banu mastajid asbata Sha'banu mastajid mooy 1340 de l'Égypte التي
الخادم الوحيد الله yana mada fayda gati diway te yanu dis man la te murid bidamule te akuko yana fayda gati diway yanu dis man la te amdatu tahanirtu fajhata nirtu fajhata akunu biha bushra إزما مدعت مرتخى نلت فجهة نلت فجهة أكون بها بشرى شيخ أحمد بن إزما مدعت مرتخى نلت فجهة Cheikh Ahmadou Bamba ne izama ñaan na ko baay ba rab bisub àllarba bisub kalaak laram mbooleem mbarba cam mooma at sax daal maa ngi lay delloo njukkal ci ni nga nu ubbi la jataay bi di delloo njukkal ñi fi jël kàddu sa ginnaaw di nuyu sëriñ beeg ñu mu àndal liggéey bi Oustaz Mbacké Oustaz Dame daa wax ne ngir développement am nit day am suuf am temps am nit suuf temps bi sëriñ bi jógee radiyallahu taala anhu dog yoon woowu tàmbalee defar nit bëgg mu nite mu ñëw ci barab bu tudd Tuuba pour am suuf mu jàngal ñu ci masaalik wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat liya'malu salihatan tanfa'uhum qafal tubaab bi yëg ne nag bu nu développé du développé wu bu nu xamee du xam bu ñu amee du am tubaab bi yëg loolu mu ñëw nag pour brouiller réseau bi ne na fi jële sëriñ bi benn mu sànk ko définitivement wala mu absenté ab diir liggéey bi yàqu ginnaaw sëriñ bi tàmbali naa liggéey ci nit ñi te daa war a tukki dafay am ku muy présenté borom Ndar ne maam Thierno kaay nga dem yóbbal ko lettre bi ndax mu xam yaay kan parce que fi laa lay bàyyi suba dem mu dem yëg ko lettre ba ak la ca xaw lépp dina ko xam sëñ Mbacke sëriñ bi di fi jógee nag ne ko dafa am liggéey bu ma tàmbali pour xeet wi jëm kanam dañoo soxla nit ku nite dañoo soxla suuf dañoo soxla temps maa ngi def nag téyel ma ko nii ba ma ñëw
mag ñi nee nañ ba mu ko téyelee ba mu ñëw bu doon kaasub café sedd gut fuurit ma dañu gut bis bi mu daje fii nag seen mbàkk mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi war a gis ak maam Thierno comme dafa compte rendu ana li ma fi bàyyi woon mu ne ko lii laa def ci njaboot bi lii laa def ci bokk bi lii laa def ci développement bi lii laa def ci muccal nit lii laa def ci suuf si mooy bis bi yàlla yàlla defal seen i mbir defal suñuy mbir te def ci suñuy poste daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw jar na tàcc ñu ngi leen di joxoon kàddu suñu waay jur excellence Tamsir Thierno Diakhaté ndax itam borom xam-xam la te doon kilifa dëkk ci dëkk bi itam di am Thierno am na kàddu ci bés bi waaye papa maa ngi lay jégalu bu baax a baax waxtu bi moo jeex tàkk ak mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne su ma sañoon dañu leen jox kàddu ñu joxe seen participation. waroon nañoo jox kàddu itam bi mu daaneelee léegi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko waaye dafa ñaan goo xam ne da cee ànd ak dogu itam ci ne kàddu yi mu fekk kilifa yi di ko wax mooy ay kàddoom doy loolu ko sëkk ba fës fi yéenee jël kàddu dafa ñëw rek ngir toog ci biir jotaay bi en tant que wëllëre en tant que talibé en tant que xarit bu ñëw toog déglu si thème bi ñuy waxtaane waaye ñëwut ngir jël kàddu da caa boole tax nag ne ma bu ma def nag ma defoon ak sàngam ma wax la li ma la wax ba noppi nga ñëw wax te wóoru daal bu ma fi jalgatee yooyu te gaa yi mu àndal ay kii lañ am na waa yoo xam ne léegi rek damay nuyoole Ousmane Sonko bi ak sëriñ bi mu xëccee sama faar yi Ousmane Baye bon nga waajoo ma faje ndax fan yi loo dégg rek sa gaa yi la waaw loo dégg rek sa gaa yi la waaye bi mu nee yóot ba teg ma fële moom damaa dem toog ba ñu woowaat ma rek ma doon ñëw maa ngi ñaan lu ngeen xel ni ngeen def attention balaa kenn nga mu wër ku nuyu taxawal danaan Sonko rek waaw gaa yi jaaxal nañ de bu ko defee nag kon li mu wax rek loolu laay def du ma ci jalgati dara moo tax ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay bi di la jox ndokkeelu soppe yi fi teew yëpp nga xamante ne ñëpp bëgg nañ ci sa diggante ak Sëñ Abdou ñëpp bëgg nañ ci teewaay bi ñëpp bëgg nañ ci teewaayu ñi fi teew ñëpp ndax jotaay bi bañ a doon jotaayu lenn rek lu dul jotaayu ni mu toll ak ni mu war a mel yàlla nañ ko déggee noonu kon dama jox kàddu gi sëñ Ousmane Mbacke mi nga xamante ne mooy rakki sëriñ bi te itam moom jotaay bi moom it am Ousmane la bi mu sëggee fii léegi dana ma woon te jël kàddu gi rek ñu ñaan ndax timis jot na waaye loolu itam jubut li jaadu rek mooy sëñ Abdou daan ubbi. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp sant borom bi tabaraka wa taala moom yi ñu may ñu fekke woon ko daaw jéeg yàlla def mu am lu fi jaar ba ñaari at yi yëpp jataay bii jotuta am subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu teggil loolu ba ñu mën a dellu si waat ci jataay bi ñu ngi koy sant bu baax a baax kàddu yi nag faaw dañ koy gàttal rek wante imam daam ci waxtaan wi nga xamante ni bii moom la def man li ko dal dafa maa dal parce que dégg naa ci biir wax mu ni moom xelam neexul man nag sama xel damaa jàpp ni dafa mel ni tame bu ñuy sotti ndox rek man loolu sama xel dafa mel loolu ndax li fi jaaroon yépp ci ay waxtaan mel na ne teewlootuma ci dara wante bii nga xam ni moom la def tey moom fu ma mën a wuti ci ndabbu rat ba tey tame bi ba luñ ci sotteeti mu de luñ ci sotteeti ci tame bi mu des bu soob yàlla dinaa ko def ndax ñett yi nga xamante ni moom la wax muy suuf ak nit ak temps yàlla jox nañu ko ba mu doy sëkk laaj bi mooy lu tax loolu ñun ñu mën koo am ba àggal te fi ñu bëgg a dem war faa mën a yóbbu suñu bopp mënuñu faa dem loolu ab laaj la boo xam ni ñu ñëpp mën na cee def njàngat ma gis nag ci réew mi ay nit yoo xam ni dëkkuñu fi feneen lañ jógee ñëw ci biir réew mi ñu joxu leen ci suuf loo xam ne tey benn Sénégalais buñ ko fi joxoon ñépp a ci jot te am na dafa mel ni am na ñoo xam ne ci biir réew mi ba léegi loolu yëguñu ko ñu jox leen suñu suuf ñu jëfandikoo suñu ndox jëfandikoo suñu nit yi nga xamante ne bii ñoom lañ fekk ci biir réew mi
liggéey fi liggéey boo xam ne ña ngi koy jël di ko delloo ci seeni réew ba noppi terewul ñi am ci bénéfice boo xam ne tey bu ñu waxee nii bu ñu liggéeyee at ba mu jeex ñu génn seen i fere génn seen lépp mën nañ am bénéfice boo xam ne war naa toll ci 9 milliards am na Sénégal yu bari yoo xam ne ku leen ko wax loolu duñ ko gëm parce que jàpp nañ lu mel noonu mën a am ci réew mais kooku fa mu jógee dañ koo waajal pour ñëw fii ñu jox ko suñ suuf jox ko suñu ndox mu jariñoo suñuy nit la muy def dàquñu ko parce que suñuy nit la ñuy jariñoo mais buñ ñu waajaloon kay ñu waajal ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi la fi waaj yi def mën nañ koo def te buñ ko defee lépp des ci réew mi lii nag man dafa am loo xam man maa ko xam gis ko dund ko mu metti ma nag lool mais aw ma ci menn pexe waaye nag yaa nuñu yàlla dimbali ba li nga xam ne ñun ñëpp yéene nañ ko ci réew mi suñu borom may ñu mën caa àgg ndax réew mi li ci xew metti na